sumaraga da fajir su suma kanam sun ta kandar mune min dai am da mace sun bi da wajal gasu matur ko sumata matal ko mana kama dan jell ba suma parents abu no jell ba fo min da kuma yo dan mate ak suma neti hal amar abu ma sori di wo suma tur bona suma tur asan la mangi am 14 years dega naa si mbeere bi for 4 years after le hawan yep suma papa dafa taako ak suma yaay ñu bàññu sa kër after si kanam tuuti góor booku doon seer suma yaay dafa ñëw mu ne man tam dama la si laa daw si kër bi suma bajen yobu nañ ma ci neeg bu leen dem gaay sini suma yére yi ñu takkama gaay xalafal ma si laa xalaat suma bajen waxoon na ma bu ma jooy ndax gaaca la jigéen laa si suma yaram bi ma gis deret ngay génne si suma diggante tànka yi xamaatuma si lu ma nekk dama feebar si lu uppa ñeen fukki fan loolu duma ko mu sa fàtte diewari itoyinteya baba yenuna gar ahalli maxadi waranabate o mama keñano demana a kaso sasoday deman deme taxal lim yoxum ñu yàqoy di jàngiru bu ñëna toru boo tingi jàngiru bu rekk bégi maaji bu baax yenn kino
como hago con Serena. ¿Qué? ¿Tato Paima? ¿Caima Conin? ¿Sara en Teke Jangiri? ¿Agaso? ¿Cara ganen que? ¿Bajo en Teke Jangiri? Get nagus my ass in the at. Then I wish the funny of Lucena by new Antigera. Then I wish the mother Halis for madam. Man, tamo ko na matrap, kaya ako man nagrada pagis ko. Buka na record music. Kaya kaset bi, mong nagrada jile sungkir. Bis suma baba ak suma mam dañu xon dañ may may ben goor ma sey sila bañ suma baba dima door suma baba daf ma wax ne dafa soxla xaalis bu suma jigeen di indi dafa wara fayal suma rakka mu dem jangi dañ ma tej fi ne ñaari fan ñu indi ma fi laa daw suma boba daf ma ut ba gis ma mu indi ma si kër bi bu loolu rombee benn at si lañ takka suma sëy bi si guddi buñ ma doon jox suma jigéer dama yëgaat métit boo xamantene comme buñ ma doon xarafal si guddi buñ ma doon jox suma jigéer li la suma baajeen génnee luñ ma fa toon ñu doog maa jox suma jigéer dama jooy waaye taxut si guddi boobu suma jigéer mu ngi bugga si yàlla moom di wëy di feeca di ree man maa ngi ci biir di yubo rek bu guddi boobu rombee
dama bañ suma jëgër. Game and toy, but they won't my chair. Do lending her, hang up woman. Mama did a lot of time. You didn't put a mutu, you didn't buy my young rubber game. I thought. Doctor Kegari, getting gone. At the jungle away, without the moon journey. Then Baba Lima, Yana Jangro Kikin. Mo day waram tanji mo fegg daw suma yene morami halé ila anda gay sila stade to boros mo bob mo fossé ram tanji dama tira ci pong way yoy le mané ka di matara sila gëna madam ci malé moto comme dafa am kena ko amné mom moy ak ñepp dafa am kena ko amné dañ émo ak mom way dañ déga ci mbédé definitely luñ mën pour am ak mom na lu nek pour kene ci mbere way duma ko mën nga neké déma school mo mëna am jëri élect ci suma bopa ci mbere bi xamna né duma mëna am lu ma jëri élect way lan lañu def
barande mo ci kej ga jappa fa jeen ga asu wala ko joko ndaba ko di jeen lu bari te ndeeram ci port ba dum fere jeen dara wa suñu fa fekke dañu re ci yena sky dina jeel jeen ma dem jaay ko boy wa am yenn jeen ñaar da koy laaj ban façon jeel la am ah ni mo ban façon jeel jeenu ben tax la wax jeenu ben la wax bi la wa jeenu boy bess na de ha wa jeenu ben jeenu jeen boy wa Buma seye suma jeger si bobu la jele biya buma amé won dom dafa meti dom bi gañu mère buma don dimbalé mune mané so gisé lol harafal buñ la don harafal mota buma don wer si da suma jigeer wax ne ñi amaat benen dom si la daw ñanna buma gisati waat Monte, voy a monte man, voy a dar mayo. Buma de mes en vera, mi papá mac, mi hijo pone el chinche su mamá. Ni ni están en demasiada, lo están a más sope, lo están a mani me, ne cajamba.
wati nan daga nan ma tintiya nan ma jangiro bi kinya ko tayo dani ila sa tagay wati ndanga ko wante ne ngati ni da kaum da sema ke jangiro bi kinya sasa ngako dandu uta galle mu kubel nga soyno ado galale mu kapale mu kubel nga nyekke tanna de tutay comme suma yenen morami ñuma ma commencé nen dima dor di jël suma xaliss suma staré dina la lu yaga ñu mëna ñoo jam ba jël suma yéré lu mo dama wara bayel yenen say fa am ni di re ñow jola haris nga gëna ci mbéde bi nga dem téré say fa am ni di re ñow gis la ay dim la re ene jam I'm saying to you, I'm going to go.